asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Daara J TV ci sama tur man Sëñ Ahmadul Moxtaar Lassane la ñu ngi leen di ndokkeel ci koor gi bu baax te di leen ci ziyaara te di leen ci baalu xaq di wax bis bii ñu dégmal di yawmal iid ñu ñaan lépp luñ jaamu woon yàlla ci koor gi yàlla ful ko def ko aw yiw tasaare ko ci àdduna bépp waaye di ñaan yàlla tamit lépp loo xam ne daan nañ ko joxe ci ay waxtaan ci koor gi ngir gën a mën a saxal suñu koor gën ko mën a sàllal gën a mën a xam ni ñuy jaamoo yàlla ndax yàlla moo ne wa'budullaha wala tushriku bi shay'an ñi ngi ñaan loolu lépp yàlla na ko yàlla nangu te jéggal ñu suñuy bakkaar te ñi nga xam ne ñoo jiitu ñëpp yàlla na leen yàlla yërëm te am nañ ci ñoom yaakaar bu baax moo xam ñoo xam ne dañ naan siifu daara ji suñu borom jëlee leen fi moo xam ne siifuruñ ko te ñaan nag ñu fekk ko déwén ànd ko gi yéen nii nu ko àndee woon ndax lu baax kenn xamul fi muy yem waaye lu ban moom kenn ñaan xam fi muy tàmbalee moo tax day ñaan ñu fekkwaat ko déwén ba mën koo àndat ak yéen nii incha allah di sàkku nag ci képp koo xam ne rek mi ngi ci daara ji gis lu ko naqar ci daara ji ñu ngi koy jéggalu bu baax tey sàkku ci moom bu ci mën a indi leer indi ko leeral waaye daal ñu ngi leen di jërëjëfal bu baax di leen baalu xaq bu baax ci julli gi ñu dëgmal waaye di ñaan lépp loo xam ne def nañ ko ci jaamu yàlla yàlla na ko yàlla nangu te yàlla jéggoon suñuy bakkaar te tawfeexal ñu ci barkeb sëriñ bi